auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin seydina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokku jullit yi mbokki internet yëpp ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di ñëwaat ak yéen ci seen chaîne bi nga xam ne moom la ñuy wax coranique les grands secrets nga xam ne waxtu wu nekk dañ fi séddoo ak yéen yenn ci secret alquran yi nga xam ne dañ ci faral di jàppandiku ngir suqalik doomu aadama ci zaahir ak ci baatin ak itam yombalal doomu aadama mbiram yëpp ak fu mu mënti nekk ak itam ci anam yu mu ko mënti fekk. tey nag dañoo ñëwoon ak yéen ci secret boo xam ne secret pour kër la maanaam gàllaaju kër buñ ko waxee ñu bari dañoo foog ne mooy bind téere takk ko ci sa buntu néeg wala nga bind téere takk ko ci sa buntu kër. gàllaaj yi ñuy wax nag gàllaaj la goo xam ne képp koo xam ne def nga ko incha allahu rabbi yàlla dana aar sa kër googu te itam dana ko yokku képp koo xam ne nekk nga fa yàlla dana yokk say mbir ci say anam yëpp ci zaahir ak ci baatin ndaxte léegoo léeg doomu aadama dana tollu diggante yoo xam ne mbiram dafay yàqu loo liggéey du baax loo yaakaar mu tas loo am du taxaw ci sa loxo sa mbir yëpp yàqu wa ilaa nga dëkk ci kër soxna soo am mu dem sa soxna mënta wan lor maanaam mënta ëmb wa ilaa nga nekk ci kër heure boo defee examen rek doo am loolu day faral di am wa ilaa nga nekk ci kër nekk fa te doo am benn changement doo ne am benn avancement ndax kër dafa nekk loo xam ne fi nga xam ne moom nga fàkk tabax ko dëkk fa néewut loo xam ne yow yaa ko moomoon luñ la jaay la te xamoo yenn mbir moo ci am gannaaw yow ndax léegoo léeg nit ki jël kër rek tabax ko rek dëkk dafa wóorul moo tax gàllaaj gii ñu leen ni indil tey képp ku ko def ci sa kër fekkee tabaxoo góo ko nga def ko ci ñeenti côté yi ak ci digg bi incha allahu rabbi yi sa lépp dana yomb ndax léegoo léeg nit ki yow ci sa jëmm bopp say mbir dana jafe lool nga defe ne liggéey la wala nga defe ne cat la fekk kër gi nga dëkk moo newut sa kër gi nga dëkk moo newut sa place pour am léegoo léeg nga gis koo xam ne day dëkk ci kër dana def juróom-benn yoon examen dana ko def examen dana ko def BFEM wala bac te du ko am wala nga gis koo xam ne day juddu ci kër gi fala màggee waaye benn mbiram mënta dox lum laal rek mu yàqu wala nga dëkk ci kër di jaay waaye dara du jar ci sa loxo boo ko joxee keneen nag mu pour mu jaay ko mën naa génn léegi mu jar waaye feeg yow la dara du sotti nga nekk si kër loo laal rek mu yàqu loo dugg mu yàqu mbir yooyu nag léegoo léeg doomu aadama yi dañuy yàq seen alal ci lu bari ci wàllu sëriñ di defar seen yaram nit dalay ooyee fu nekk naa laan defaral ma sama yaram dafa naqari sama yaakaar day tas wala nit oola na la dimbale ma sama soxna dafa dem wala nit oola na la sama jëkkër dama bëgg nga defal ma mbir yoo xam ne daf may jublu wala nga nit oola itam ne la man de dama meroo ak sama wayjuru góor wala sama wayjuru góor daf ma ba man ak sama yaay neexoo tuñ xoolal loolu rek te dañuy defe ne nit a leen ko def fekk mën naa ñàkk nekk sax nit kër ga la mbir yi ca kër ga moo yàqu ba ku fa nekk sa mbir yëpp dafay yàqu kër gi mën naa nekk terrasse mën naa nekk étage mën naa nekk zinc mën naa nekk baraak lu mu mënti nekk rek waaye rabu kër ga moo soxor ci am rabu kër ga moo soxor ci wàllu ña fa nekk di jëm ca kanam ndaxte nit ki fii li lay yàqal yaa ngi dëkk ak moom sa mbir du ma sa baax
feeg li lay yàqal yaa ngi dëkk ak moom sa mbir du ma sa baax moo tax léegoo-léeg nit dana jël ay millions def ko ci boppam defe ne yaramam a yàqu defe ne nit a ko liggéey defe ne noonu ma ko liggéey defe ne cat la defe ne làmmiñ la muy bind di takk di bind di sangu di bind di naan lu ne mu def ko naan sëriñ bi kat defal na ma waaye xamul dara sëriñ bi defal na ma xamul dara fekk defut garabam ndax nit ki bu sa bopp bi di métti nga naan garabu biir bi métti doo ma sa tane nit ñu bëri 60% nit yi nga xam ne cat lañ yaakaar ne moo leen jàpp ñi nga xam ne liggéey lañ yaakaar ne moo leen jàpp 60% yépp kër gën dëkk moo nekkul seen place pour ñu am fekk ña fa duñ mas a am dara doo mas a am dara doo ko am ndax nit dana juddu ak wërsëg waaye ca kër ga ngay wàcc moom la ca kër ga ngay wàcc boo wàccee ci kër ga nga xam ne rab ba dafa soxor sa wërsëg bi yëpp dafay dem sa wërsëg dafay tàng nag li war a jaar ci sa loxo bi li la yàlla bindal ci sa jëb bi ne da nga ko am ci sa dund waaye du doon loo xam ne luy nit di gis ak bëtam la lépp day dem barke moo nekkul ci kër googu ñu leen koy wax bu baax na ngeen jug ci seen kër yi laata ngeen cay def dara ndax doomu aadama sa kër ga nga xam ne fa nga war a nekk ak sa njaboot boo ko sàmmul aaroo ko boo fa deful mbir yoo xam ne da lay jig rek sa mbir yëpp day yàqu ndaxte léegi dañuy gis koo xam ne dafay tabax kër def ci lépp def ci ay millions waaye bala ma koo sañ ci sax uy ji boromam te daanaka xale la wala gis koo xam ne dafay tabax kër ba mu sotti mu ñëw ñaari weer la fay nekk rek paralysé feebar tëdd ci kër ga rab bi moo mel noonu na ngeen jug bu baax ci seen kër yi ñu leen di wax na ngeen abonné bu baax ci chaîne bi te itam partager vidéo yi bu baax a baax da ngeen xam ne comme niñ leen ko waxee jaaro yi nga xam ne moom lañ leen doon wax mu jaaroo duudu yi ñu ngi koy am ba léegi képp koo xam ne bëgg nga ci rek mën ngaa jokkoo ak ñun ci plus 221 77 plus 221 77 286 38 79 plus 221 77 286 38 79 ñu leen wax ne moom mooy numéro WhatsApp bi itam di leen wax ne gàllaaj gii ñuy wax nag képp koo xam ne da ngaa tabax sa kër ba noppi mën nga koo def waaye nag jamono ji nit ñi dañoo bëgg goo xam ne maanaam wax leen na leen def leen dara ci kër sax bu fekkee mu dër ko rawatina karo moom dañuy wax ne karo yi du ma ko yàq ngir def ay gàllaaji kër naa def sama bopp rek fekk yow ci sa jëm boobu ka ngay dem di ko uti ñaan xam na li nekk ci yow ndax xam na ne mbir yi nekkul ci sa yaram waaye bu la waxee mbir yi nekkul ci sa yaram dootoo sawar a jox ko dootoo ko sawar a jox benn dërëm moo tax day mujj naan cata nekk ci yow làmmiñ a nekk ci yow dañ laa liggéey sa noon bi ku ñuul ki ku weex ki moo lay liggéey sa ku jigéen ki taxaw kan la te doomu aadama yépp koo taxaw rek am na koo xam ne njort nga ne neexoo ko bu ko defee buñ la waxee loolu rek da ngay defe ne kii kat mooy def liggéey bi wala ñu ne la liggéey bi loo naan la loo lekk la ngay jël sa alal rek di ko jox mu naa laan sarax nangam ngay jël rek di def fekk du sarax yi ngay def yëpp sarax la ci ko am jàngoro jim lay wax ne moom nga am soo ko defee wér waaye nag yow yoroo jàngoro ju mooy sa kër moo baaxut sa kër moo nekkul kër ubbeekaay sa kër moo nekk këri tas yaakaar moo tax sa dara du baax yow ak sa njaboot yépp nag képp kuy xëy sa benn yére nekk ci kër goo xam ne dafa am rab wu soxor doo ngay liggéey ba sonn doo am dara ngeen xamee ko noonu kon nag ñu leen di wax ne képp koo xam ne bëgg ngaa def secret bi nga déglu ñu bu baax a baax yaasin ngay bind juróom-ñaari yoon yaasin ngay bind juróom-ñaari yoon yaasin bi am na juróom-ñaari mubinun yu nekk ci biir yaasin mubinun gu nekk danga koy ubbi nga def fa sa tur yow mi moom kër gi nga def ko ba muy juróom-ñaari yoon benn juróom-ñaari yoon boobu danga koy suul ci benn côté nga répété ko ba mag 4 fois nga def ci ñeenti côté kër yi bu ne nga suul fa benn soo noppee
da ngay ut xaal mooy pastèque defe naa ci français nga ut xaal bu mag doom bu mag nga bind ci Fatiha da nga koy ubbi bind Fatiha ba mu jeex nga bind ci Waaqiya soo ci bindee Waaqiya ba mu jeex nga suul xaal bi ci digg kër gi ngeen déglu ñu bu baax ñu répété waat ko yaasin ngay bind juróom-ñaari yoon waaye yaasin boo koy bind juróom-ñaari yoon da ngay ubbi miim gu ne nga dugal fa sa tur yow mi moom kër gi juróom-ñaari yoon yooyu nga bind yaasin da nga koy répété ba muy ñeenti yoon poto bu nekk maanaam borna bu nekk kër ñeenti borne lay am borna bu nekk nga def fa benn juróom-ñaari yaasin yi nga ut xaal bu mag nga bind ci ubbi ko bind ci Fatiha ak Waaqiya nga tëj ko mën nga ko tëjee ak salaatu ala nabi bu la neex nga jël ko gas ci digg kër gi nga suul fa xaal bi soo noppee nga def li nga xam ne maanaam moom mooy fondement nga tabax sa kër nga xool boo koy tabax rek du ubbeeku boo koy tabax ku nekk ci kër ga rek dana jëm kanam ku nekk ci kër ga dana jëm kanam incha allahu rabbi incha allah képp ku ko def rek da nga jëm kanam ñu leen di wax nañ ne la secret yi nga xam ne moom lañ fi dugal yépp newut secret yoo xam ne pour maanaam dañ koy dugal ngir nit ñi di ñu oo ñu leen koy defal déedéet ku ko mën a defaral sa bopp ñu ngi lay ñaan fi sabilillah nga def ko ngir alquran ñun def secret bi ñàkk ñoo jox dara ak ñu defal la ko yépp lañ boole yemale ndax li jubluwuñ ci lenn lu dul ngeen jariñu ndax nit ñi jariñu terewul ñun ñu jariñu ndax yéen yoroo leen njariñ li ñun yoruñ seen njariñ yàlla mooy borom njariñ yàlla ñi boole jariñu ñépp te mën na ko mën na lu ko ëpp sax kon képp koo xam ne mën nga koo defal sa bopp defal ko sa bopp li nga xam ne moom nga woon a yëkkati du ñu ko jox am na fu mu la xaj ndax jamono dafa métti lool fi mu ne moo tax ñu ngi leen di ñaan ngeen wàññi fere bi waxuñ leen ko nag ngir dañoo doyal xaalis déedéet am nañ ay soxla yoo xam ne sax mi ngi taxaw xaalis nga war a faj te amuñ ko waaye nag borom kër lañ te xam nañ li nekk ci bëgg dara bëgg koo def te amoo loo ko defee moo tax képp ku ko mën a defal sa bopp defaral ko sa bopp ndimbal la ci yow ndimbal la ci ñun képp koo xam ne itam bëgg nga ñu dimbalante ci ak yow incha allahu mën nga ñëw oo ci plus 221 77 286 38 79 plus 221 77 286 38 79 ñi ngi nuyu ñëpp ñi ngi sant ñëpp ñi ngi gërëm ñëpp ñi ngi leen di ñaanal yàlla defal leen jàmm defal leen tawfiq defal leen taysir defal leen fatxu ak ubbeekaay yépp ci seen booleem yëngatu lépp loo xam ne moom ngeen dëgmal yàlla na ko yàlla yombal yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci ay projet yàlla na ko yàlla sottal ba li ngeen ci bëggoon yépp ngeen am ci lu ko ëpp yéen ñi nga xam ne yéen a tëdd ci lalu hôpital yi yàlla fëgg seen bopp ngeen tane ci anam ak wér yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci prison yàlla génnee leen borom kër yi yàlla yombalal leen yorin yi njaboot gi yàlla barkeel njaboot gi itam ñi ngi sant ñi ngi gërëm ñi ngi leen ñaanal yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim.